kon Cheikh ñu lay dalal ak jàmm di la ñaanal jàmm lu bëree bëri macha allah lu xew ci kër gi nii nga def noonu rek ñu lokkal nag kan le maire de Dakar maanaam du ma ne ex le maire de Dakar lay wax fi ma fekk Dakar ak fi commune umpul kenn ku ne gis na lu la war ci mbaax ci kafe def ko boole nag tubaarkàlla fulla ak fayda am ngor kon boo ñëwee jàpp sa frère dañ lay dalal ak jàmm. ak ndey seen di la wax ne soyez bienvenue sa kër gi. kon mbooloo bi nag Cheikh moo la jàmm Cheikh bismillah Alaaji Cheikh Gueye premier adjoint au maire. mais asalaamaaleykum. nee ñu nuyu mbooloo mi yëpp. di jiital ci nuyoo bi. nee Youssou. fekk na rakam yëpp. kaay mon frère Saliou Faye daf kaay am nga cër ci bés baa nga bëgg ñëw toog jàpp ñàmbara boole ko civilisation bismillah ak le maire de Derklé Cheikh nee na mi ngi nuyu ñëpp nee na mi ngi ziare ñëpp nee mi ngi yëkkati kàddu di turu Barthélémy Toye Dias mi nga xam ni nee dafa ñëw tey ak délégation bu yaatu nee si yamoon ni ñeneen ci maire bi yëpp ànd nañoo moom ñëw jaale si Youssou Ndour nee bi xew-xew bi di am nee fekk ko woon Dakar de moo tax démb teewu ko moo tax du wegsee lépp lu mu bëgg a def mu ne leen nañ leen dem jaale ji Youssou ba pare suñu frère Youssou Ndour ak ay frère am ak ay sœur am mais moom ne Youssou Ndour mi kenn mënu la wax Dakar te doo ko ci doole moom Barthélémy muy député maire di Dakar kon li ko fii ne bokk na de xaritoo la ak cofeel ne góor gi dem ne ëppuloo ko ci de way juróom la ne mu doon góor bu am taxawaay yaay jaboote ñëpp ànd koog laa biir jaamu yàlla ak fulla ak fayda ne li ñu xam ci Youssou xam ko ci Barthélémy ne nag tey lii fi xew ne moom mii Barthélémy Dias lépp ne moom la waroon ne bi muy wut Dakar dafa ne Dakar bi ñu bokk kon lépp lu xew ci Dakar moo xam naqar moo xam bànneex xew-xewam la ne Youssou Barthélémy lay jaare di ñaan nag suñu borom yàlla yeesal yërmandeem ci suñu baay bu tedd bi yàlla na dajeeg ne sang yi mu yaakaaroon yëpp ne yàlla na dajeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne dem fay fekk ak ña ko fay fekk yàlla def ne saraxam yàgg léegi seen loxo ne Baye Elimane Ndour ne royukaay la way jur la waaye nag ne miroir la woon ne loolu gis nañ ko ci yow ne yow ne Dakar yëpp la mel dugal Afrique ñoo la war a jàpp adduna yëpp ñoo la war a jàpp waaye ne loo gisu ne am na fu mu tàmbalee ne Dakar ne ci lañ la xame nag ne fii la tàmbalee ne dem Afrique wër adduna yëpp ne yedd nga mag yedd nga ndaw yedd nga jullit yedd chrétien ne Youssou yàlla saxal la yàlla barkeel la nii nga uufe jaboot bi ne yàlla yàgg ne fa leen Baye Elimane féete woon ne yàlla leen fa yàlla féete ne ñu ngay basoo bu baax di la jaal bu baax ndax ne lëkkalante yi ne lii rek lay demee ne mënut a ñàkk lu war a am boo amee rek ne dañ koy sant yàlla ne loolu ci gàttal mooy kàddu Barthélémy Dias yooyu la bëggoon yëkkati moom dafa waroon toog fii nii ñu lay jaalee moom muy jël njaal fii
ndax bàyyi man ne defoon na ko doom ne mu def ko bàyyi ne mu doon góor boo xam ni yàlla lawal bëgg-bëggam yéeneem ak pas-pasam ci réew mi yëpp ne yàlla ko yàlla saxal ci njaboot yëpp ne bëggul lim bu limee rek ne du jeexal waaye ne kàddu yi ne sa loxo rek la koy teg nga bokk ak sa rakk yeeg ñëpp famille bi yëpp ne ñu ngi koy jaale Dakar di ko jaale Sénégal di ko jaale Afrique ne c'est une grande perte pour l'Afrique ne bu doon ñun waa Dakar rek ne dara du xonq sa bët ndax yow fierté nga ci réew mi patrimoine mondial nga ne yow monument nga ci réew mi yàlla yàlla sàmm la yàlla yàlla barkeel ne jërëjëf mbokk yi am naa yaakaar ni Cheikh kàddu yi rafet na fii Baye bu ñu nee yaakaar naa moom ñu ne nee na ay kàddu seere rek ne mënuñu juddoo Medina ne yaroo Medina màgge fa ne ànd ak ndax ne bu leen limee rek ne lim nañu famille bi yëpp ne moom seere yu ndaw yu kii def yu ñuy def ci Seynabou ne Seynabou ne day kenn ci ñun ne bu ñuy toll ci xew-xew di am lu ñuy wut ci réew mi ne mu jóg ne moom day dafa am ku mu yéene jàppale muy le maire Barthélémy Dias ne fekk ko ca la ma ko fekk ànd ak ñun ci Médina di ci def dooleem di ci def coono ba yàlla def li muy def ne moo tax lii xew le maire tamit Barthélémy ne mi ngi koy masaw ne mi ngi koy jaale ne li ñu bokk loolu moo taxoon rek mu ne dafay jël ay kàddu yu néew rek ngir teg ko ci pour gërëm leen ne masawu leen ci fi ñu bokk ci turu waa Taxawu Médina bi nga xam ne président Khalifa Sall ko jiite ak le maire Barthélémy Dias ne loolu moo doon kàddu yi jërëjëf kon mbokk yi am naa yaakaar ni xam nga léegi rek bi ñu daaneel maa ngi leen di wax ne leen waaye bi ñu demee démb xombal gis ndekete il avait préparé moom son départ ñu tabax jàkka tabax béréb bañ koy denc loolu mooy wan jabootam gii ne béréb bii dugal ci géej béréb bii dugal ci géej parce que béréb bii moom mooy link bi nga xam ne moom la góor gi def pour njabootam gi di jël seeni oto di dem xombal di dem foofu di sukk foofa di raam di ñaan Youssou damay faral di wax nit ñi ne dañu def très attention baat suñu papa yi ñu ngi wax ak ñun suñu maam yaa ngi wax ak ñun mais ñun problème bi ñu am c'est que on ne retient pas les bonnes leçons tey ce que Elimane Ndour a montré su ma sañoon da ngay wut benn commission de boo xam ne ñooy bind nit nag bu la neexee nga bind nga gis sa histoire baay sa histoire maam ba pare loolu yëpp nekk loo xamante ni ëllëg seen i sëtaat yi sët dinañ xam ne c'est là d'où vient Degama aujourd'hui tey la production de cette famille là loolu la ko xalaat bu baax daa Youssou war a leen di nuyu Barthélémy Dias Youssou dina leen nuyu ak ñi nga àndal ne Youssou ne mi ngi sant yàlla bu baax ne ni mu ko waxee woon démb rek ne sama baay am na doom yoo xam ne Ndour lañu sant ne loola deret la waaye ne yéen jàpp leen yéen rek du ngeen doomu ba Elimane Ndour ne sama baay jaboot ne woon na jaboot bu yaatu ne Cheikh mi toog ci la bokk ne Barthélémy Dias mi toog ci la bokk ne képp koo xamante ne bii nekk nga Ndakaaru ne boo jotul ci sama papa directement ne di nga ko jot indirectement ne gis-gisam ndax fi dem ne ndax xam rôle bi mu war a jouer
mais dama ko daan wax en privé mais tey dinaa ko wax en public mais sama baay moo ma nettali de mais ci Sénégal bëggee indépendance mais que président de Gaulle war fi ñëw mais commission yi gars yi formé woon mais ñenn ñi war a wax wàllu discours mais ñenn war a defar ay affiche moom nee na dafa choisiroon commission bi yoroon affaire affiche yi mais comme que moom dafa nekkoon mécanicien mu yoroon otoom mu ne gaañ affiche yi comme bu ñu wanee affiche yi dañuy jàpp naa def affiche yëpp ci sama maalu oto ne bu cortège bi rombee bruit bi bari ne ma romb rek ñuy sànni affiche yi ne boo loolu bàyyi maanaam ko def ñoo ngi vers les années 60 bi ñuy wut indépendance ne moo tax baat bu la gisee ne ngay tàngal la ne day comprendre ni que ni politique dafa am moment dafa am langage ne benn bés attaqué na TFM ne moom mii moo la défendre mu ne leen yéen da ngeen di xam kii wax politiquement ak ki dul wax politiquement mais politique ne da ngay wut mais boo gisee woon dóor pour mën a yokk mais dóoral mais boobu moom mii moo doon sa maître avocat mais loolu man yooyu yëgul ma mais dama xam fu nit ki waxee te dama xam ni ne sama rakk nga ne xam na fi nga ko teg ne xam na rek fi nga ko jox ne yow xam nga ni moom mii ku jub la yow xam nga ni moom du weng moo tax mu lay défendre nee na doon sa avocat ci moment yooyu ne pour bañ a guddal ne bat yu seer mi ngi lay gërëm di la sax ne ak délégation bu rëy bi nga àndal ne mën nga toog nu jaarale sa baay comme ni mu ko waxee woon rek ci njëlbeen ne bàyyi ñëpp la woon ne bu leen jege woon aussi ne par les relations ne kon ne lii nga def rafetlu na ko ne barki démb dañu leen grand théâtre nga ni ma grand frère naa la seet si ma ne la avec plaisir ne ndeke boobu ndeke yoo xamuñu woon lii ne gisee ba dina am ne incha allah ne yàlla na yàlla jàppale kon nag baax defe naa lii sa grand frère wax am na solo ñu ngi nuyu sëñ Cheikhouna Mbacké bu baax indi sëñ Moutala nga xam ne ñoom it démb li sëñ Mamoor def taxawu suñu bàyyi bi taxawu ko ñun ñëpp ñëw fekk ko ko mu taxawu ko jullee ko yóbbu ko denc ko loolu ñun ñëpp ci